tay jii nii boo gisee mbooloo mi rek sa yaram war na daw, war na la yeesi lu bari, ndax tay jii nii xale yi boo leen gisee nga xam ni am na lu leen metti. Ndax ngay ànd ak nit guddeeg bëccëg suba ngoon ñu xëy ñu ni la dem na metti na, neexul si xol. Di wax ni ñun si Sénégal lañ bokk, parce que Fass Boy li muy génne si kom-kom dafa bari, dafa bari lool. Ndax am nañ pêche, am nañ agriculture. Kon ministère de pêche tay jii suñuy doom bu réeréem war nañ ñu geesu ñun xam ni si askan wi lañ bokk. Ndax ñi nga xam ni ñoo di Maroc xamuñu ñan ñooy waa Fass Boy, mais am nañ ñeewantal tëmbal wëral ñu suñuy doom gisuñ leen. Waa Espagne xamuñu ñan ñooy waa Fass Boy, waaye tëmbal nañ marine seetal ñu suñuy doom gisuñ leen. Mais pourquoi pas ñun ñi nga xam ni ñun waa ñoom moom doom yi waa Sénégal état geste wuñu. Pourtant marine bi biñ koy defal géej moo taxoon pour lépp loo xam ne nii mool am na ko si géej muy jafe-jafe ñu jàppale leen si. Mais tay jii nii marine bi ay fur rek lay def, ndax yàggul dara gaal gi teeru wagaam dañ ko mbëkk plus de 15 morts. Mais ñun tay jii nii xale yi fii 23 ans mag ñaa ngi koy wax masul am mars, lu fi masul am am fi. Kon xale yi am nan lu leen metti, ndax nit ku nekk am war nga am lu leen metti dox ko si ay jéego. Ndax tey bu ñu demee ba def ay marche dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun ndaw ñi ñoo koy defar, ndax am nañ lu ñu metti. Gis nga ni ñu def ba wàcce fi ay renfort policier, buñ ko defoon ay jéego état danañu dégg. Ndax policier yi li leen yëkkati du lu yomb, ndax seen liggéey lan ne. Kon tey jii nii buñ defoon jéego yooyu su yàggul dara ñun ñëpp wax nañ ko. Ñu ne suñuy doom buñ leen seetee si géeju Sénégal dañ leen gis fii ki soriwul Cap Vert lañ réere. Plus de 53 morts dafa bari si benn dëkk. Message boobu amul télé bu fi ñëwul TFM seen TV, télé buy télé bu mag si Sénégal ñëw nga fi. Kon ñun suñu message àgg na, te dëkk bu nekk am nga njiit. Bu demee ñi nga xam ne ñooy kilifa dëkk bi dem ba mënatuñ dem, ñi féyte ndaw jiite dëkk bi mënuñ ñu lanceel message boobu, metti na si xol. Ndax lii lu yàlla bindoon la, waaw muy maire dëkk bi. Dëgg la ñun amuñu hôtel de ville, ñun village lañu yor, mais ñun Deux Rukh Dos mooy suñu commune. Mais au moins ñoom ñi nga xam ne ñoo lëkkaloog ñun, ñun adjoint lan. Mais bu waxee force dañ koy dégg, loolu amul. Ndax hôtel de ville képp ku ko yor nga wax ak état, force dana la wuy si. Ndax tey jii xale yi am na lu leen metti. Koo daan àndal di nga gis guddeeg bëccëg ba gisatoo ko dafa metti. Ndax lu yàlla bind la dañuy nangu dogalu yàlla. Ndax nul ne peut échapper à son destin, c' est Allah le tout puissant. Yàlla rek moo fi ne, kenn newu fi. Moo tax ñu jëlaat lépp teg ko si loxaam. Mais xale yi am na lu leen metti, ñu tourné di naxarlu. Ñu toog ba 4 heures du matin jàpp suñuy doom suñuy ndaw di leen yóbbu si loo xam ni teguwul fenn. Lu fi masul am bu fi amee nga xam ne xale yi am na lu leen metti. Am na ñeewantal si ñi nga xam ne ñoo dem tey jii. Ndax ñooñu dem tey jii nii bu ñu yemoon si ñu jàpp leen tëj leen ñu jël. Mais tey jii nii ñi nga xam ni ñooy magu dëkk bi nan wax, xale yi am nañ lu leen metti. Ñee ñu tëj feenee foofu du seen place, mérité wuñ ko. Ay nit ñu baax lañ, ay defkat lu baax. Kon dëkk bii xale yi fi ne amul ku jàngul. Dëkk bii nii ñëpp mag ak ndaw ñëpp am nañ lu ñu metti. Ndax waa Fass Boy ku leen xam xam leen si liggéey ful ak fay ak jàmbaar. Ay xale yi nangul seen waajur. Xale yoo xam ni dañuy liggéey ba liggéey jeex, xooluñu lu ñu am, xooluñu lu ñu amul ngir sàkku seen barke baay ak seen ngërëmu yaay. Loolu lañuy ñaan. Mais tey jii nii am nañ lu ñu metti lool lool ba si kanamu yàlla. Mais lépp ñu delloowaat ko teg ko si loxo yàlla. Ndax tey jii nii mën nañ ni buñ ñee état day mel ni dañuy fàtte yàlla, mais ñoom dañ si am pas de responsabilité. Parce que li nga xam ni moo di marinu Espagne bu defee ay jéego, Maroc def jéego. Kon say doomu réew yow war nga def le tout. Loo mënti def si sa àdduna muy hélicoptère, loo mënti def war nga ko mën def pour retrouver say doom. Waaw ndax tey jii nii benn bakken ñooñu dem si tey am na ñoo xam ni mënoon nañ yori réew mi. Waaw li si dee si bakken dafa bari.
maintenant lol ay famille ñoo ci dem ay famille ay royukaay ay jambar ñoo xamni ci dëkk bi dañ fi neewon doon fi ay jambar ay royukaay manon lu ne nak seen kër yi yoron ay njabot ñi yoron ay soxna mais dañuy sante yalla rek xamni lepp dañ kay tek ci loxo yalla ndax lu yalla bind nit manu ci dara lom propose je dispose dañuy tek lepp ci loxo yalla delu santade yalla xamni xalé ay jambar lañ dañi ñaan yalla tay ji ñoñu dem yalla xaaral leen aljana fa ñu jëm gënal leen fi ñu joge tay ji ni ndax xalé ay jambar lañ ay bañkat sama morom ak ñepp ay bañkat xalé yi soxla wuñu deureum ndax tay ji lu ñu am bok nañ kaak seen wajur fi xalé yi ku fi taxaw sa bay gëreem na la sa yaay gëreem na la ñoy fay waaw naqari barot bismillah fiwil kalaami ñu ngi sante yalla bi reewer du wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naqar bi mom am niñ ko gisee rek xamane tay ku ñoo fi da nga xamni tay ndogal wacce na fi mais nit don koy sante yalla rek xamni lu am rek sabab la te yalla mom moko dogal quoi duñ ci def ludul duñ ci wax ludul duñ ci def ludul sante yalla rek ngeen ci def ndax yalla moko tek suñu kaw dañ koy sante wax deug yalla dañ ci sante yalla bu baax wa ana bi ñu waxe ni gal gi dafa reer wax deug yalla am nañ ci so torop ndax bi ndege gaay gi dafa reer ci doomu faat nek ci mbokk ne ci rakane ci jarban ne ci xarit ne ci amna deception trop amna ci deception trop be ken lekul ken nanul gal gi rimol sa so xewé do ñëmé def dara do bëgg def dara kon am deception ndax xamna ni fi boy xamna ni gal gi fi jëgé fi semaine wala 10 jours bo kamé daan diglu ci rimol ndax téer nga am téeru kon gal bu démé ba jall lool daan na xel dana ci téy motax lool bu kiyé dal seen commencé juk après di def ay djégo di lijeenti di jëm lol dal eta bi wax deug yalla mak wax deug yalla fekke da fay taxaw bu len fukka man la ben la ci def example taxawayam des na ci lol ndax fi mi ne bima me ba legi ñun doomi fas ñun ñoo ci cotis bu len sunu xaliss wala lepp lo xamni ni ñun ñoko ci def ñoy cotis sunu xaliss di jëm di yëm dox sunu programme ndax xamna ni fi mi ne ñun ñoy jël suñu programme di jëm di dugg ak di genn di kette di laaj ciono yépp ñu ko ci dëj di def ba tay di jëm yalla ñu gis li yalla dogal ni at eta taxaw ci ben taxaway ñun ñoy jëm di dugg ak di genn di def bi yalla def limu def daal ci ben taxaway koori a sunu magni ñom ñoo dem ñoo yabal ay ndo pour ñu dem fofu suma joomul tay boy xamna li ma suma joomul tay wala suba ñom dem nañu ti ñom ñoo ci doxay jéggu mais état dal mom jéemu ci ben effort wa li ma len di denk moy aduna mom yalla fi ne ti ngor gudul fokh amul tabarakallahi bi yadil mulk yalla rek mom bur ti aduna limay wax rek nit mom bo jité war nga ma gessu ñu sa ginaaw quoi ndax jit dafa metti bo jité rek danaka lepp yow sa loox nan kay galla mais waron na baye xol quoi ndax fi mi ne fi joge barena fi fast boy li fi joge lijim jeun li in fi joge barena ko lim kon war nga ko lim waruna mon fatte ci ben yon wax deug yalla mais ñun ñong suñu effort di jëm xaarunu ci dara eta ñoy jëm suñu effort ndaw ñangi ñongi and ak ñom di jogando di xatiando di doorando wax deug yalla duñ toxaw rek ni yeng ni eta nu ñuy xaar ndax bo yaangi ni boba legi ñoy dem ci geegi di jëm dimbali
sen yaay diene dimbali sen bay kon comme ñun ñu ci waru ne ne duñu xaar taxaw na dañuy xaar nangam ak nangam ñu luñu jëm rek ba yalla dogal mais ñoomi nañu xamni yalla mo leen fi tek te day soob ëllëgit ñoom daan fi joggé ñeneen nekk fi lool ñoom buñ ko sooralé rek comme war dal war na ci def xalaat dal